maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di bëggee tamit aussi ci journée bi waaw journée bi tournoi bi sama waay ji nga xam ne mooy Alla moo ko organisé muy tournoi boo xamante ni ça fait presque 1 mois ñu ngi koy def saa su nekk donc tey nag mu jël journée bi jox ma ko séddee ma ko muy maanaam parrainé ma ko ma kontaan trop wax dëgg yàlla ci choix bi mu def donc maa ngi bég bu baax a baax li ma ci jublu nag tey jii li ma ci def lépp li ma bëggoon rek moom mooy comme la jeunesse là ñu mën a kontaan bég xam ne football sport fair play la amul coow amul dara ñu bëgg daal suñu dëkk di am animation ñu yëngu ci yenn activités yi te ñoom ñu jéem a invité autorités yi aussi ñuy organiser yenn manifestation xam yu mel ne comme ay tournois de football pour jeunes yi mën a épanouir donc kontaan nañ ci trop bég ci lool. ñaari équipe yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekk di jogante di penc ak waa Youssou Touré Ndar gu ndaw mais supporters yi fi ñëw aussi pour seetaan leen lii dañ ciy bég lu tax ñu ciy bég activité de vacances la mais activité de vacances bi Thiafour daf ko wax léegi nee na autorités yi fi nekk war nañu mën a def lu mel ni mais defe naa au-delà du football aspect culturel bi aussi war na mën a dund pourquoi pas am na loo xam ne ci bëccëg rek ñi ngi koy xalaat mooy les génies en herbe des nawetaan waaw jongante war na mën a am ci équipe yi ñu feeñal loolu pourquoi pas ci wàllu jigéen ñi aussi pourquoi pas Miss nawetaan am na lu yàgg nag loo xam ne nii booba benn équipe moo newoon fii ci quartier bi muy Corée jigéen ñi daan ci participer muy ay concours togg loolu man je me rappelle très bien CEDEPS lañ ko doon defee loolu aussi war nañ ko mën a def donc li nga xam ne dañ koy def dañ ko war a def mu nekk nag lu sain donc parce que dañuy wax un esprit sain dans un corps sain sportivité dafa war a am ci lu mel ni donc tey bu ñu jëlee nag journée bi parrainé ko Thiafour ñun aussi ñu ñëw ànd ak moom dañ ciy bég lool di wax ne danañ ko gën a yaatal tamit bu dee lu ñu tàmbali la fii nañu xool nan lañ ko mën a yaatalee ci yeneen quartier yi comme nee nañu ren nawetaan du am dañuy defar stade bi au moins dans les quartiers war nañu mën a am une animation mais li may wax tamit nañ ci bàyyi waale xel aussi xale yi nga xam ne ñoom ñooy jàng tey bu ñu demee dans les quartiers bu mu mën a doon jàngalekat yi ña nga fa étudiants yi ñi nga fa étudiants yeeg jàngalekat yooyu war nañu mën a organiser dans chaque quartier pour jàppale xale yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk pour ñu mën a préparer seen année scolaire bii di ñëw et rawatina sax xale yi nga xam ne nii ren ji war nañu mën a def concours kon daal Thiafour ñi ngi la ciy gërëm di la sant bu baax di wax ne vraiment mbég nañu te aussi ñun ñi ngi ci sa ginnaaw bu baax a baax. donc maa ngi nuyu ñëpp di nuyu SA ak délégation bi nga xamante ni bii ñoo ñëw accompagner ko ci parrainage bi man nag c'est le président de la zone 4 yaakaar naa ni Thiafour Diaw moom c'est le secteur administratif donc ku wax secteur administratif mën nañ ni c'est le noyau de la zone donc jaadu na bu ñu ko tuddee benn journée toute la zone se déplace pour ñëw soutenir ko gis nañu contexte bi ni mu demee moo tax zone bi mënuñu mobiliser pour mën a ñëw mais yaakaar naa si le président est là le secteur ak quelques membres de la zone yaakaar naa ni comité directeur bi yëpp représenté nañ leen donc féliciter ko moom c'est un membre du mouvement di féliciter ñaari ASC yi nga xamante ni ñoom ñooy football ñuy ASC zone 4 ñoom ñaar ñëpp ci sont au niveau de la zone Aliou Sène mi wax léegi équipe am Corée nekk au niveau de la zone donc Alla mi nga xam ne moo organiser tournoi bi aussi équipe am nekk au niveau de la zone donc c'est la zone 4 vraiment ñu ciy remercier ñëpp di comme fi ko Aliou waxee rek di lancer appel à tout un chacun vraiment ñu investir ci jeunesse bi parce que tamit jeunesse bi yaatu na yaatuwaay boo xamante ni mënuñu leen a bàyyi Diourbel amul lu dul nawetaana bu nawetaan amul gis nañ ni pratiquement quartier yi day mort daanaka donc ñu demander autorité à ce que travaux yi nga xam ne moom la ñu entamé au niveau du stade ñu mën ci taxaw le plus rapidement possible parce que tamit ñun amuñu lu dul stade Ely Manel Fall amuñu beneen stade boo xamante ni bii bu nawetaan dinañ fa mën a dem jouer ji donc ñu ngi leen di ñaan actuellement gis ngeen mouvement yi ci démission yi xale yëpp daw nañ génn Diourbel dem football yi dans les autres départements dans les autres régions donc yaakaar naa loolu mën na ñàkk kon ñu ngi ñaan autorités yi donc ñu gën a taxaw ci nu mu gën a gaawee ci liggéey bi
ndax xale yi mën a divertir parce que donc moment boobu rek la ñu am ndax moom nawetaan mu ñu ko seq mooy élèves enseignants étudiants et cetera donc ñooñu ils n'ont que les vacances pour s'épanouir kon donc nañ taxaw ci loolu ba nga xamante ni bii jeunes yi dinañ mën a mën seen activité. maa leen di leen ziar bu baax. nuyu sama grand frère ku mel ni Moussa Sène yàgg nañ nuyu grand Diaw tamit ak président zone 4 tamit man de wax dëgg yàlla tournoi yi ren dama xalaatoon comme nawetaan amul tamit ma ne naa créé benn tournoi fii quartier Cheikh Anta mais lépp rek ci fair play depuis le 11 nag la démarré yàlla doole ñu ngi koy football nag ci fair play bërki dem ma toog Diaw waxtaan ma ne ko nag masu bii ñëw yow laa koy prendre mu nekk grand bu cool nag grand bu jox ay rakam respect tamit d'abord te xam naa ne incha allah bu ko suñu borom fayee suñu xol ci kaw ci kanam la dem te bëgg na sport xam na lan mooy sport yi tamit rawatina mu ànd ak monsieur Sène ak président zone 4 ak ñu mu àndal yëpp tamit wax dëgg yàlla man moom sama xol dafa seet ndax depuis tournoi bi mu demee moo fi nekk premier bi nga xam ne tey moo fi def lii affaire bëggoon naa ne mu gën a réussir te li ma ko wax sànq ci biir karam nee naa ko sama ko mayee tamit muy yéen ñaa ñëpp lundi incha allah quart de finale bi Sappour penc mi su ma sañoon tamit dañuy tëggaat kii bi ndax bëgg naa affaire bi gën a réussir yi tamit loolu moom dama leen koy ñaan Diaw ñaan ko monsieur Sène tamit ñaan ko délégation bi nga àndal ndaxte tamit sama xol tamit li ma lebal tamit sama sañoon affaire bi gën a réussir tamit kon comme ni muy feesee yeneen match tamit mu nekk fi tamit mais nag yàlla rek mooy dogal tamit maa ngi jégalu ñëpp di tuub nag di baalu ak ñëpp tamit defoon